demam géeg demub yonnen ba ñoo bokk menn mbir du mooy bamba bambay sun yonnen léeg ma wax la ko na saaba ya fàddoowoon ba fàtte ni suñ borom la ni jaamu dub yonnen Abu Bakri xamle ko kew xew na maa gis nit yu saalit di jooy ca kaw mu am waaju naa gëm leen borom bii te tudd ko mu am waaju naa waajooja toppal nga naanu gëm gënum jann fay ji te yàlla kenn du fi sant ko ma wax la bisub laqoom ba taarix ba ajjuma di fukk ak juróom ñaar ciw tabaski la wàññi ko atum hakta seen gàddaay ga tolloo nit ak juróom yu teg ñett décembre atum sa si wóolu ko bisub ajjumaay sangub yeneen bis yi moom la feeñ ca njaareem atum gàddaay ga jal sa laaj ko di fonk ak ñeneen tiw dig di diggiw tabaski waa di tollook atum nasaan ya sax yaa gëstu ko na ngeen xam ni sangum bis yi moom mi ci feeñe mooy sangum ñim fi fekkoon dem gi noonu jàpp ko amoon na ci ay at nag juróom ñeent fukk ak ñaar bu fekkee atum gàddaay ga yow dem nga xooli ko juróom ñeent fukk ak ñaar nag la am dem atum tubaab nga xool waaye léppi mbóot la xaaral ma tasti ko li mu bàkke yi boo yàlla sax bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare te di leen baal ak bu baax a baax a baax bis bi nga xam ne ñi ngi ko doon woote bu yàgg ba léegi muy yóbbu saabu yi ci daara Xelkom yegg si nañ ci bis bi nga xam ne tey jii moo tolloog fukki fan ak ñeent ci weeru muharram muy weeru tamxarit dëppoog fukki fan ak ñett itam ci weeru août muy mois de août nga xam ne moo nekkoon date bi ci at mu nekk tey ji nag bàyyi ko nañ Dakar ci kër Sëñ Tuubaa gi nga xamante ni moo nekk Colobane waa Dakar yi ak ñi ànd itam ci yeneen région ak département yi war a ñëw tase fii ci Touba ci kër Serigne Saliou Mbacké moom Cheikhul Khadim ñi ngi fi kon ci xay gi indi nañ saabu yi ba wàcce ko war koo diffuser ci barab yi nga xam ne ci la war a dem ci njabootu Serigne Saliou Mbacké Serigne Mame Cheikh Samb mi nga xam ne moo yor wàllu transport bi Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo yor wàllu finance bi nga xam ne liggéey bépp ci moom lay jaar ak itam yeneen i mbokki talibé yoo xamante ni ci liggéey bi lañ bokk danañ ànd ak ñoom incha allahu taala ngir fas yéenee jooyal leen lépp loo xam ne rote na fi fii ñu nekk nag ñi ngi fas yéenee dem incha allahu taala fële ca Xelkom fekk fa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ci daara Jazbul Xuloob muy daara ju yes ji nga xam ne bi ñu ko sancee rek yàggul tey ji nag xam ngeen ne bu duggee fii ci weeru tamxarit xel dana dem ci fàttaliku saa bu masa tamxarit alxames ba ci njëkk ci la Serigne Saliou Mbacké daa tànnal ngir ñu war a ñëw jàkkaarloog moom siyaare ko ci mboolem dongi tarbiya yi nga xam ne ñoom la yar ñëpp kon ñi nga ànd ak Serigne Mansour di ko ziyaar te di ko ñaanal jàmm Mansour Gueye waaye nag di bàyyi xel itam univers info moom itam ñi ngi ànd ak moom waaye nag ñi ngi ànd ak yeneen télévision tubarkalla muy ngaabu waaye nag yooyu yëpp rek fes yéene ñëw ànd ci liggéey bi waaye ñuy bàyyi xel nag bu baax a baax Lamfal itam FM wax dëgg yàlla muy Lamfal TV ñoom itam dañu nekk ay jàmbaar ci liggéey bi lool jàpp gu am solo kon ñi ngi ànd ak itam télévision Touba TV ñi ngi fes yéene di gërëm ñooñu ñëpp nag ànd ak ñoom liggéey bi ba fu ñu ko ci teg ngeen xam ne liggéey bi nii la doore nii lañ ko yeggalee ci fun jëm itam fun ko mën a jël danañ ko jël tegal leen ko ci saabu yeeg lépp tubaarkàlla macha allah ak jàmbaar yi nga xam ne ñoo ci nekk seen mbokkum talibé El Hadj Afia Thioubane mu Serigne Saliou Mbacké feggoog itam sunu caméraman yi nga xam ne ñoom lañ àndal sëñ Moustapha Fall ñu koy bàyyi xel bu baax bokk na ci Serigne Cheikh Dieng caméraman moom itam di jàmbaar lool tubaarkàlla waaye itam feggoog itam ki nga xam ne mooy Serigne Khadim moom itam di jàmbaar lool ci montage yeeg lépp fekk nañ fi itam sunu jëwriñ muy Serigne Cheikh Mbacké Serigne Cheikh Mbacké kan ñoom ñëpp ñi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex Sëñ Ibrahima Ndiaye itam ñu ngi koy bàyyi xel ci wàllu communication bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo séq Xelkom communication ci liggéey bu am solo bi nga xam ne kenn ku nekk def na ci sa war kenn ku nekk def na ci sa xalaat def na ci sa xel ngir xool nu muy def ba lépp jàkk incha allahu taala kon daal mbokk yi dara du leen rëcc incha allahu taala ci seen télévision Touba TV télé bi itam mooy Lamfal FM mooy Lamfal TV incha allahu taala kon univers itam na ngeen ko bàyyi xel ak yeneen télévision yoo xam ne dana ci war a jàll ba ci internet bi duñ bàyyi benn incha allah kon ci kanam tuuti rek ñu jëlal lépp loo xam ne dana fi rot ànd koog dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké di ñaanal Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñi ñëpp ci maj ma honoré ni ak mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bi ak fuñ mën a nekk ci réew mi ak bitim réew ñoom ñëpp ñu ngi leen di fasaale ci liggéey bi te di leen bàyyi xel rawatina suñu jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk ca daara ja ba ci donga yi nga xam ne ñu ngi wut ngërëm yàlla na yàlla may leen ngërëm ñoom ñëpp soxna itam ci seen wàllu njàmbaar itam ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak ñoom soxna itam jàmbaare lool soxna Ndour mi nga xamante ni moo leen jiite moom itam di jàmbaar lool tubaarkàlla yàlla na yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp dañ leen jot incha allahu taala ci seen télévision yi nga xam ne moom ngeen jàkkaarlool kon mbokk yi ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci Xelkom TV ak mbooleem dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
limu xarafi Tuuba ci at mi le moom la dem walay mooy borom Tuuba danaa ñëw ci wax la ko Sëriñ Bamba moo wax bis ni saa dooma moo waral mu jël lii di mbootum jëmmi boppam jaroof ko ko bu leen weddi daa xóot gaa yi xam kumpa ñoo ko xam ku mel ni moo Sëriñ moo siise moom nee na gis na ko waxoon na fi firndey loolu jox leen ma ndaw ñi kon ma def leen na Sëñ Tuuba defoon mag ña topp ko dadaa wax ni gaayooye daroon Bamba lan amoon na ngeen xam ni yéen ñi dar ma man ngeen a làq ko daga wax ña koy tër bi yu xam leen yéen a sës ci Sëñ Bamba yéen ay mag ña laajal ña fekke ko gisal wax yu leer yooye la yoo naan amiin Hamza
di la siyaar te di la baalu àq tey bëgg ci yow lool day mel ni saa buñ la gisee ak fuñ la fekk rek cofeel yokk pas-pas bi dàggeeku barab bii di li ci sëñ bi daj ngir fàgg ko bu demewul woon nii rek dana doon yaraanga joo xam ni ñun ñi nekkoon ci daara ji moom kenn du ko mën a natt waaye fii ñu la fekk bu doon dara ngay wut ci àddina feneen lañ lay fekk waaye duñ la fekk ci barab bii moo tax bu ma gisee ku lay seet si di jàmbat naan yoon wa daa sori wala leneen loolu moom damay xalaat ñàkk bëgg lu baax la wala ñàkk koo xam sagal nga ñu lool jataay bi da wax ji du bari ndax sant ak ñaan la rek bu am ngiñ la am mënuñoo am lu ñu ko dàqal ñëpp la bëgg a jige damay xalaat nii gis ñii di yor portable ak lu ne ku ne bëgg naa am sam nataal baax na lool waaye li ëpp solo mooy jëmm ji bu ngeen jàkkaarloog moom lan ngeen mën a jàngate ci moom cër bu nit am ci sëriñ bi kenn yéen ñëpp da ngeen di xool kenn ku ne nam mel ak njabootam bu dee xam-xam ak jaar yoon ak loolu ak mageel maanaam lépp loo xam ni nit ku baax dana ko am lépp boole na ko te wóor nañu wóor yàlla ne cofeel gi mu am ci ñun amuñu ko ci moom daaw rek la ma Fallou Ndiaye di wax bi ñuy jàng nga woote añ yi ne nañ añ ma ne leen nañ àggale njàng bi mu noppee mu ne ma gis nga ni la sëñ Seex ëpp yërmande ndax yow da ngaa bëggoon ñu jàng ba noppi door a añ waaye sëñ bi dane nañ añ ba noppi door a àggale lépp solo rek mooy yéen ñun ñëpp xamal nañ ñu ëmbal nga ñu wër yërmande moo waral déet ak waaw ñoo yam ci ñun ndax wóor nañu loo ñu tere bàyyi gaa gën loolu moom leer na ñun nañ te ñiñ àndal xam nañ ko loo ñu ne acca tamit loolaa gën ci yow sant nañ bu baax di sant tamit ñii ñu àndal ñëpp dëgg yàlla ñoom sëñ Abdoulaye Ndiaye ñii ak Baye Mouride moom ñoo bokk lépp ci yow te lépp loo am yaa tax bari na lu ñuy seq ci sëriñ bi te du bëgg sax nga yëg ko te lépp yaa tax ñu ngi sàkku nga ñaanal mbooloo mais pare nag yokk daa am ndax bu njëkk jigéen ñi daan ñëw soxna Mariama Ndour mi jógee Dakar moo laan daan jiite waaye ren jëwri ni kër gépp dañoo def jigéen ñi soxna Xadi Ndaw jiite ko ànd naag jigéen ñëpp ñu liggéey ci liggéey bu rëy ñu ngi ci mbaar mi dañoo bëgg buñ noppee nga gis leen donga yi tamit ñëpp ñëw nee naa leen jëf yu baax yi moom ku ciy xeeb benn bay boo nga xam ne ba ngay xeeb a gën ci yow ndax jëf ju gën a diis ci yow rek jëf ju jaa gën ci yow jëf yu baax yëpp buñ baaxoon ba noppi ja gën a diis ci yow nañ jàpp ni def loola moo gën ci yow moo tax woon ñu ne woon nañ ñëw siyaare la ñaanal la sàkk nga ñaanal ñu boo ñu doon may milliard tamit nga gudd fan te yàgg fi wér moo ñu ko dàqal yàlla na ko yàlla defal ci barkeb Seex Saliou ci barkeb weer wi ci darajee Xelkom ci barkeb Sëriñ Saliou andi nañ tuuti nag ay saabu tuuti mi ngi ci oto bi foo bëgg ñu yóbbu ko fi rek ñu yóbbu ko lu toll ci junniy carton ak juróom-ñaar fukk ak juróom am na beneen xeetu saabu tamit boo xam ne indi nañ ci juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom ay dàll tamit indi nañ ci téeméeri peer yu teg fukk ak juróom benn yeneen yi ci des nag yëfi njóobeen la rek yoo xam ne mbooloo mi ko indi waaye de sant nañ bu baax a baax biñ ñëwee nii dama rus ni lii moom du ñu dalati mukk ñëw fii maanaam sëñ bi di naan moo ñuy waral lum ñu añal ak café nañ ko bàyyi xel gis ngeen biñ duggee ci jotaay bi liñ ci jànge am nañ xéewal yoo xam ne fu ñuy jëm mën nañoo yor daara ja mën nañoo yor daara yëpp siyaare sëñ bi dellu te loolu dañuy yokk wërsëg rek loolu nañ koy bàyyi xel waaye ñëw moom di yaakaar sëriñ moom gënaluñu dara sëñ Basiru Ndaw daa mbooloo moo xam ne dañoo tuddee woon seen bopp ànd liggéeyal sëñ Saliou di ñëw Xelkom dañoo ñëwoon bëgg a tàbbi ci saabu yi man leen da ngeen di xool la ngeen man ngeen dajale ko bu ñu ñëwee ñu jox ko sëriñ bi bu ko soobee mu bàyyi leen fa bu leen soobee mu soppi tur wa nu mu bëggee rek nga xam ne fekk ñoom ñoo barkeeloo lii amul kenn ku ci nekk sëñ Basiru Ndaw mbooloo mu wax ñu ko xoon lii nag mooy addi ji nga xam ne moom la donga yi tegaale sa loxo muy lu tuuti li ci des nag kàdduy cant ak kàdduy ñaan la rek kàdduy cant ak kàddu mbooloo mi daal ñu ngi nii loo bëgg bul ñu ci yërëm moom loo ñu digal daal loolaa gën te manoon bàyyi leen li ngeen baax dañ doon wax rek ana sëñ Mor mi mooy doomi sëñ Tafsir Fall ak sëñ Maguette Fall moom Dakar moom la ëpp ci liggéey ba rek moom lañ ko battalee mu jàmbaari la mooy suñu jëriñ baax na ji sëñ Modou bismillah
sant Baye mooy bu amee ab diir mu ànd ak ay magi taalibe ñu war ci daara yi soññee te mais ndax da ko war a yeesal. benn bis dama ko fekk mu yor jukki bu rëy ni ma mbaa xam nga ni lii bala may def dara sëñ Cheikh laa ci njëkk a ñaanal suñu borom sàmm ko aar ko mot li nitam ni ma bu fi yàggee ñëpp koy jot fi ñu toll lu ci waaye xool te fas ko ci de yàlla xam na ne mu fañ ko lu ñu la defal tam te amoo pas-pas du sotti bu ngeen mayee rek ñeneen ñëw ñëpp gis ko rek. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaleykum salaam. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa waaleykum salaam wa rahmatullahi. salaam wa rahmatullahi. am na kàddu goo xam ne naa ni dañ koy jëfandikoo ci mbooloo moo xam ne ñoo bokk yor nañ daal muy ixwaan naa fi dar kon nag antum ixwaan naa fi dar ñun nag kenn ku nekk ci ñun la muy yéen ak la muy xalaat ak la muy fàggu lépp mën na caa wéy lépp ndax ñun ñëpp benn xol bi rek la mooy bëgg sëriñ bi gëm ko doyloo ko te it muy baabu rahmati wa nixma wallaahu na suñ diggante ak suñu borom kon dama ne li nga xam ne moom la ñuy ñun ñëpp mooy kenn ku nekk sa borom dafa ko kàttan ci yaramam ci wéram ci wërsëgam te lépp ci fulal na ko ba mu kawe ñu te lépp mu taw fee xam ne liggéey ko Sëriñ Tuubaa taw fee xam ne sa borom nangul ko te mën na sàmm saa ci musal dafa mel ni soññant rek moo ko def suñu diggante soññ bi moom doon leen bàyyi ngeen soññ seen bopp xel ko bii gis ngeen ni ma fi doxee rek dem ca ñibbi ma àggale ko bëgg ña ca des man koo dégg ci mbooloo barab bii de xam nañ ne boroom bi mu koy fàggu na koo fàggoo ngir muy doon barab boo xam ne day génnal diine lislaam aw jiwu waaw te nekk mi rek doy na di firnde àll bi nga xamante ne ñi fa daa jaar mooy bokk sàmm yi nga xam ne dañuy jiital seeni jur rek bu ñu amee kàddu bu ñuy yëkkati neexal ko jur ga lay doon yëpp ñaa ngi wax boppi taxaw allahu akbar moo fi jub waxtu wu nekk waxtu woo xam ne déggu lool ca kawet yaa ngi dégg alxuraanu karim ci biir yaa ngi dégg xasaay yi ci biir loolu mooy li ma ne dafa toxe ay gone it am na fii ci gan ñii di wëndeelu ñu leen tudde ay politique kat koo xam ne keroog buñ ko siyaaree ba loolu dafa génn jaar ci mbaarum jàng mi ne dafa bëgg a siyaare bokki doongam bañ ko wëree gone gi ci gën a tuuti mu sëgg toll mu nekk ba toll mën a ko wàcc na te boo dee wër fii nu toll ci jamono lim yi nga xam ne ñoo nekk ci digg bi ci mokkal alxuraan gëwuma mu neex a gisaat ci beneen barab bu toll nii te maa tax ma ne loolu rek la fi borom nekkoon moo di ab jubloom it mooy toxi lislaam ay jiw rek waaw loolu nag ci barkeem yàlla na taw feexal loolu nu bokk ci ñi ko sampal suuxatal ko te wéyal ko mu jëm kanam allahumma amin
ñaan yi genn la rek mooy kenn ku nekk fa yéenam toll ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla na fa sa borom yóbbu ko su fa yóbbu man ngay yàlla luñ ko tawfeex ñu jëfal ko sellal ko ba mu nangu ko te gërëm kon mu fàggul ci sa borom ni ko kàttanal mu aar nu musul ci am ruur allahumma amin noo buñ fi nooy nag ak box bi fi dal ak pepp suuf bi nekk ak la nga xamante ne xel dem na ci ak lam demut ci ay lim yal na ko sa borom defal ful bi amul at muy ay ngërëm ak darajaal ak kaweel ak jegeel ci diggante ak Cheikh Saliou te dugg ca biir ñun ñëpp moom de dañuy jottali ay cant gi nag ci sa jëm ci dong ndax ñun ñi nga xam ne ñu ngi fi woon ñun ñi nga xam ne ñu ngi woon ci barab bi wax dëgg yàlla tey jii da nga ñoo jox ak sax bu baax a baax ñun da nga ñoo sagal ndax fii bu fi kenn nekkul woon géej naa sëñ Tuubaa ñoo war a takk suñuy ndigg nekk fi Mbàkke nekk gii nga ñu fi nekkal danoo wóor ni Serigne Saliou moo la waajalal boppam ba nii nga mel ni wóor na sëñ Tuubaa nii rek nga war a mel yàlla na la suñu borom yàggal li nga yéene ci liggéey sëñ Tuubaa bi yàlla nga ci def lu kawe njort ñun ñëpp day suñ xol sedd na ci yow te ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbàkke ak nga ñoo sagal fu ñu neex tàllal suñuy tànk fu ñu neex dox tàllal suñu te kenn duñu teg baat te lépp sab liggéey rek la Mbàkke sant nañ de barke Serigne Touba mbooloo mi mépp xam nañ ni xol yu sedd guy lañ am ci yow ak di ñaan fuñ toll ñaani Mbàkke nañ dogg ci Serigne Touba yàlla na nu dimbali ba loolu ñu defal ko mooy sa 2 téeméeri at na teg yàlla na ko suñu borom def may na ko ku ne ci ak may rek loon Mbàkke yàlla na ko def barke Serigne Saliou jërëjëf Mbàkke